bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa maulana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. mbokki jullit yi noo ngi leen di siyaar di leen fas yéene indil kàddu yu gàtt yu nu dégg ci benn imam bu nekk ci Arabie Saoudiya mu wax ne boo demee Afrique boo wëree da nga gis ñoo xam ne dañuy wax ni Sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba moo bind yàlla. loolu nag di kàddu yi tuuma, di kàddu yi duur, di kàddu yi yoo xam ne dara wéru ca. te sëriñ bi moom saa boo jógee ngir di ko sikkal day mel ni da nga indi sàbboo ko fóotaale, ndax sun borom moo ko xas seetal ba noppi. nasaxanil baaxi min al askaali bi jaahi maahin xadmaha askaali. leetar bi nga xam ne nag moo ko bindal boppam moom lañ leen di bëgg a indil fii ñu xam ne moom fii la nekk. dafa wax ne bismillahi rahmaani rahim ila kulli man lam yaalam bi amri kaatibi haasihi alxurufi salaamun laa'iqun bihi amma baadu fa inna kaatiba haasihi alxurufi lam yaslim illaha tabaraka wa taala wa lam yaslim rasulahu sallallahu taala alayhi wa sallam wa lam yuwajjih ila ahadin bi awni illahi tabaraka wa taala wa bi jaahi rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam baatilan mundu aqal falyawma yuridu an yunabbiha kulla man lam ya'lam bi amrihi tanbihan la yakunu ba'dahu sak. allahu tabaraka wa ta'ala rabbi wa sayyiduna muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam nabiyyi wa rasuli wa wasilati ila allahi tabaraka wa ta'ala wal qur'anu dalili wa hudaya wal islaamu diini wal ka'batu qiblati wallahu ala ma naqulu wakil. dafa wax ne mi ngi jëm ci képp koo xam ne xamut mbirum ki bind araf yi, maa ngi koy nuyoo ba yàlla ci moom. gannaaw loolu ki bind araf yi mi ngi xamal ñëpp ne musta tooñ yàlla ci bokkaale kook dara. moo tax mu wax ne allahu rabbi wa alallahi tamat kulli bila shirkin wa habasa samat sahidtu anna allaha rabbul xalqi wa anna ahmada rasulul xaqi. maa ngi seede ne amul benn buur bu dul yàlla. maa ngi seede ne yàlla mi nga xam ne mooy kenn ki moo bind ñëpp moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama yonante, mooy yonante bi nga xam ne moom la yónni ci diini dëgg ak teg niñ ci aw yow ak njub. ne mi nga xam le ba tey ne musta tooñ yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci rax dara ci sunnaam mbaa mu ciy dugal lu ci bokkul. mi ngi xamal ñëpp ne musta jubale kenn tooñ googu, waaye loolu lépp nag mi ngi amee ci ndimbalul sunu borom ak ci darajey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba mu xàmmee ba tey nag daa bëgg a yee képp koo xam ne xamul mbiram yeegoo xam ne sikk sàkk door ci nekkati mbaa lu muy laajte ji. li muy yeete nag mooy mi nga xamal ñëpp ne yàlla rek moo ko moom, mooy boroomam. sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ab yonantam di wasilaam bi nga xam ne moom la doxale suñu diggam ak sunu borom. alxuraan ji nga xam ne moom la sunu borom wàcce ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tegtalam. lépp lu muy def ca la koy niitoo, mooy ak njubam. lislaam ji nga xam ne moom la sunu borom wàcce ci yonante bi ngir ñu jaamu ko ci, nee na mooy diineem. kaabe nga xam ne foofu la ñëpp yi jublu mooy xiblaam. lii ma wax nag nee na yàlla seere na ko. liñ ciy dolli rek moo di loolu kooku wax kàddu yi tuuma la yoo xam ne ci noonu rek la bàyyi ko. fexe ba kenn du la tuumaal nag kenn mënu ko, ndax yàlla mi nga xam ne mooy borom asamaan di borom suuf, bind ñëpp, moom ñëpp, sàkk ñëpp, jox ñëpp. am na ñu ne ittaxasallahu waladan, di ko sàkkal ay doom ak i soxna. te loolu fuñ ko waxee rek subhaana la cay teg ngir sori gum sori loolu ñu koy dendaleel. kon kooku waxul kenn lu dul luy jariñ bindee fi, muy ñu wéetal ko jàppe ko lam doon, muy boroomu aras ki nga xam ne moom ñëpp bindi fépp. ginnaaw kooku muccut ci ay tuuma, muy yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom it ñu sikkal ko mu yónni. kon nag képp koo xam ne ay tuuma ñëw na ci sa kaw, da nga xam ne kenn mënta mucc ginnaaw yàlla mi sàkk ñëpp musul la ci boppam, musul la ci ay yonentam.
kon kenn mënta mucc. sëriñ bi nag mbiram dafa leer ne ab jant, ndax lépp loo fob ci tuuma jëme ko day mel ne da nga koo bëgg a setal ab deram te yow yëgoo ko. moo tax mu wax ne waajahtu abkaara sukuri lil hamid walam akun bi musrikin wala amit. nee na sama lépp jëmale naa ko ci sunu borom te fas yéene tàmbali nag cant yu bees taq jëme ko ci moom, te it duma ko bokkaale mukk, te it duma miir bay wax lu ma wërta wax. loola nag da caa bokk abadan insha allahu taala. kon nag mépp mbooloo moo gis dana am ñu ci ëppal ñoo xam ne la ñuy wax kenn wax lawu leen ko, ndax Seydina Isa waxut kenn ne may doomu yàlla, waxut kenn ne Mariam mooy leen ci sunu borom loolu ab jaamam. moo tax ba ko sunu borom ne yow Isa yaa wax nit ñi ne leen yàlla laa maag sama yaay, mu ne ko man de nekkuma di wax loo xam ne nekkul dëgg. bu fekkee maa ko wax xam nga ko, ndax yow dara ump la. la nga ma waxoon rek laa leen wax mooy nañ jaamu yàlla mi ma moom leen, te ba ma koy wax yaa ngi koy seere di ko fekke. ba nga fa jëlee nag yaa fa nekk, ndax yow lépp nga teewe. li am daal mooy boo leen mugalee yaa leen moom, boo leen baalee nag sa tedd nga ak sa xëriñ daj na lépp. sëriñ bu mag bi nag moom buñ toogee fii di ko layal, moom bind na aw layam njëkk ñu koy layal. ndax boo demee ci xasida yi rek mboolem luñ ko tuumaal rek yow da nga ko weddal sa bopp te kenn du la ko wax. kon nag ñi nga xamal ñëpp ne moom sëriñ bi fii mu nekk mooy lii, mooy jaamu bi yàlla la bind ne moom la, bind na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy wasila bi mu dox a diggam ak yàlla. leneen lu ci nit wax nag nit ku ëppal la, kooku nag kenn du sukkandiku ci ay waxam. nit boo ko bëggee xam da ngay dellu ci lam bind nga xool ko ca. waaye sëriñ bi moom lim bind leer na nañ, kenn mënu koo tuumaal. yàlla nañu yàlla musal ci pexem noonu, yàlla nañu yàlla musal ci ñiy fab ay duur di ko teg ci kaw yàlla ak yonent bi ak nit ñu baax ñi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.